الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه ضمنا نحمده عمدا يكافئ النعم ساحبه سكر يدافع النقم. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته وخديمه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. mbokk yi kon ñu continuer di fàttalante ci suñu diine. démb nag waxoon nañ ci koor ne dañ ko war a dundal ci bëccëg gi. yiñ koy dundalee ci bëccëg gi ak guddi gi yépp rek lañ koy dundalee daf caa bokk alquranul karim, muy jàng alquranul karim. alquranul karim nag maanaam jamono bu nekk maanaam jàng ko moom daa nekk lu ñu bëgg, waaye nag bu koor ñëwee bëgg gi day gën a yokk, day gën a feddaliku, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci ay xadiis yu wér a wér sax na ne daan na def bu weeru koor ñëwee muy toog ak jibril di nafarante alquranul karim. nee nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ku tabe la woon, waaye ak tabam dëgg daf daan gën a feeñ buñ nekkee ci weeru koor. waaye it maanaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor masaana ñëw day daan nafarante ak jibril alquranul karim. kon loolu liñ ciy dégg rek mooy alquran weeru koor gi bokk na ci liñ koy dundalee mooy fonk alquran, di jàng alquran bu baax a baax a baax. ndax alquranul karim kenn ku nekk xam na ne ci weeru koor la ko yàlla suñu borom wàcc. chahru ramadan alladi unzila fihi alquran, weeru koor wi nga xam ne ci dañ wàcce alquran. loolu nag ab aaya alquran la boo xamante ni yàlla suñu borom moo ko wax ila axiril aaya. borom xam-xam yi daal di koy jàngat wax ne alquran kay ci weeru koor la wàcc. waaw ci weeru koor la wàcc comme noonu ko yàlla waxee. waaye da ngay gisaat feneen ñu naan la alquran mi ngi wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat ñaar fukki at ak ñett. ñaari wax yooyu naka nga leen di boole? xakay mënees na leen a boole. alquran dafa njëkk a wàcc ba egsi ci li ñuy wax maanaa asamaani àddina, juróom-ñaari asamaani àddina. wàcc gu njëkk googu moom lañu tuddee maanaam nusuulul quraan yi jumlatan. alquran gépp wàcc ñëw ba foofu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dippi ñaar fukk ak ñett yi, mooy fukki at ak ñett yi mu def màkka ak fukki at yi nga xamante ni moom la def madina. alquran di ci wàcc ndànk-ndànk di topp xew-xew yi. kon loolu mooy li nga xamante ni mooy alquran ci maanaam weeru koor la wàcc. kon comme que ci weeru koor la wàcc nag, weer woowu nga xam ne ci la wàcc bokk na ci liñ koy terale mooy di jàng alquran ci bëccëg gi. lu ci waaye am ci ab dog daal doyut. koo xam ne da daan jàng juróomi xisib mu yokk juróomi xisibam yooyu def ko fukki xisib. koo xamante ni yàlla mënu ko loolu ngir xëy na ak mokkalam alquran demeewul noonu it, muy jàng kem kàttanam rek. waaye daal alxuraan kenn waru koo neenal ci biir weeru koor gi. Sëñ Tuubaa nag ci jàng alxuraan daf cee wax yu am solo. di nga ko gis ci Masaalikul Jinaan muy wax na adim tilaawatan li dal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijraanin kama talabatul ilmi lahu zawun tima. na nga saxal jàng alxuraan. loolu moom ndigal la loo xam ne muy koor ak lu dul koor, waaye bu ko dee koor day gën a feddaliku. na nga saxal jàng alquran donte sax maanaam lu toll na ñetti isib ngay jàng ci bis bi. donte lu toll na ñetti isib ngay jàng ci bis bi. waaye xëy ab bis te jàngoo alquran, nee na Sëñ Tuubaa nee na loolu bu ko def benn yoon. lenn ci ñi jàng xam-xam nag Sëñ Tuubaa nee na lenn ci ñi jàng xam ñu ngi koy def, waaye baaxut. waaw maanaam topp xam-xam bi, topp téere yi di liir foofu. ñii nettali histoire dañuy tudd ay borom xam-xam. bokk na ci borom xam yi ñuy tudd ku mel ni imam Malik, nga xam ne nee nañ bu weeru koor masaana ñëw téere bu dul alxuraan rek du ko jege. alxuraan rek lay jàng, moom lay leeral. maanaam kon loolu it li ñu ci déggee mooy kon alxuraan bu ñëwee moom mboolem téere yi ñu doon jàng yooyu am na solo lool, waaye nag ñu gën a concentré wu ci njàngum alxuraan mi ak di ko nafar, di jéem a xam ne alxuraan ji wax. ndax it jàng alxuraan yi li tax ñu ko def mooy jéem a xam ne alxuraan ji wax. Sëñ Tuubaa nee na qultu fa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbur alquraan yi. képp koo xam ne dangaa soxla
ngërëmul yàlla suñu borom da nga bëgg ngërëmul yàlla suñu borom na nga sax ci settantal alquran. kon alquran dañ koy jàng waaye duñ ko jàng rek muy dem waaye ñu di ko settantal di jéem a xam la muy wax. bu fekkee ne yàlla ubbilu la it ba nga sam njàng sore ba nga mën a xam li muy wax it nga diglu koo xam ne xëy na ma ngi koy leeral te xam-xamam doy la nga di ko diglu ca lam cee leeral nga di ca sukkandiku. waaw di jéem a xam ne alquran ji wax ndax alquran dañ ko wàcce pour ñu jëfe ko. kon loolu lañ ne woon nañ ci fàttalante di tënk foofu ba beneen yoon insha allahu taala. alhamdulillahi allasi tawallana wa lam yakilna li siwaahu zamana nahmaduhu amdan yukaafi'u ni'am saahabahu sukrun yudaafi'u niqam